ñaanal nak képp kuy jigen mois de mars ma ngi sargal jigen ñepp di sargal jambar yépp di sargal gaynde yépp waye di sargal mention spéciale suñu jigen gox waye nak suñu jigenu gaynde bi nga xamantene ni moy wajur yépp waye moy wajuru président Pape Thiam suñu président parce que jigen lañuy sargal te gor gi nga xamni mom lañu andal muñuy soutenir di ñu jappalé di ñu taxaw jigen moko jur kon ñi ngi sargal yaayam diko ñaanal yalla diko ñaanal yaay yépp sama yaayi sama tante yi sama raqi sama sœur yi sama ñepp ma ngi leen ñaanal yalla yalla guddal seen fan waye mention spéciale gaynde coalition sénégal d'abord win to win ma ngi ñaanal jigen ñepp na ay jigen rek ëmb liggéey bi ak ay gor te jigen ñi ñoy yaay gor ñi ñoy seeni jigen ñoy seeni soxna ñoy seen lepp ba taxna suma nuyo jigen ñi rek nuyna kulukum kuy gor di len ziar di len jox seen waccu way waye di ñaanal wa képaru soxna Aïda Saliou partout waaw sant na len gëreem na len ci taxaw bi nax suma joggé ngeen jog waye nak damay wax tay ci turu aduna kuy jigen waye duñu deugmal ben combat bo xamné suñu président Pape Thiam fu mu ñu jog leen jëm fa lañu jëm fu mu ne xol leen fa fofu lañu xol ak ñima andal di nuyu yaayu Roma da fay nek yaayu Suzanne nek fi mu ñu yobale sama yaay mama Raki Djourbel ñi ngi lay ziar di nuyu jigen ñepp ndax dañu am ay gaynde waye may mu ne jigen sor mention spéciale yow tay buñ doon sargar rek ñun ñepp mëna ñoo tepp suñu bop jox la jambar bi jox la raaya bi ndax ba Casamance ngay joge muso tardé te demb def nga lu spécial lo xamné ñun ñepp ñoko bok waye di ñaanal jigenu journaliste yi jigen ñi nga xamné ñoy liggéey ci média barki dembo ndjay ñu def suñu natango jigen suñu nawle bu jigen li nga xamantene ni moy jëf ji nga xamné ñun ba légui dafa def ci suñu dérèt muy Maymouna Ndour mention spécial jambar gaynde bañu fekk ko ci liggéeyam narko fagaagal ba suñu borom tek ci loxo kon ñi ngi ñaan yalla nako yalla safara koku rek day doy ci journée de la femme ñu xex ko mais ñi ngi ñaan ñu yeureum ñu waye président ñi ngi lay xamal ne ki nga andal muy président Pape Thiam ñu deugmal tay guddi go xamne ñi ngi démarré suñu campagne yalla nako yalla motali yalla na ci yalla tek loxo yalla na seddu guuy waye yalla nako yalla may ndam premier tour nak ko am gaynde yi ñu am am jambar yi ñu am a senegal d'abord win to win lu mu sumbu man nako daan nak natal la bo xamne gaña gaña la wote te lu ñu nek ñu ngi la ci gis president Pape Thiam nga may ñu doole jappale ñu gungé ñu waye da nga ni yow ak ñun ño ci yam kep ba tax na ñun dañuy jëlaat yépp tek la ci suñu kanam def la ngay suñu lonet def la ngay suñu bëpp def la jakarlo ak yow xajj gungé la nek ak yow ci terrain bi ba nga fal amaduma 2024 ñuy wax ne nak dañoo deugmal wéru koor waye ni ngeen xëdd lu doy da xamne bu jaré ñu nekk ci terrain bi nañ tak dal yi sol kawasi tak jajji defar la xassa yi ñu gungé suñu bop jëm fi ñu jëm gagné ko mën nañ ko parce que jigen lum ne mën na ko ci réewam no da koy mën kon nañu délo wat tambali liggéey bi tambali na tay guddi tay lañuy tambali deugmal liggéey bi yal nañ ci suñu borom mbay ndam and ko ak président Pape Thiam fu mu xol fofu lañu xol fu mu bëgg fofu lañu bëgg fu mu jëm fofu lañu jëm té mom néna président Amadou Ba la bëgg fal 2024 kon yal na la yalla may ndam ñu togaat fété wat ko ci kattanu yalla kuy jigen nak ma ngi lay ziar pour dafa guddi té dafa sedd ñu gattal ko barké señ mum taxa barké yalla na fi yagato wër barké kilifa diiné yépp moy l'imam lay wa kër l'imam lay wa kër bay ñass ci wa won njaasan khalifa baye fali communauté traditionnelle ak coutumière ñi ngi nuyu ñep di jital nuyo bi ki nga xamne moy président Aïda Saliou borom képar bi talibé Seigne Saliou baye fali Seigne Saliou di nuyu le bureau exécutif à travers le coordinateur Pape Kassé di nuyu également le secrétaire général
Rahmatoulaye Ba de Rufus ak mobilisation bi nga xamné def ngeen ko tay di nuyu également le président d'organisation di ko wax félicitations ci liguey bi di nuyu la trésorière Suzanne Mbaye jeunesse consciente de Guédiouaye la coordination de Guédiouaye ak ñi nga andal ñep Ousmane Mayassine mais également ki nga xamné moy chef de protocole de la coalition Sénégal d'abord si c'est madame elle ak toutes les coordinateurs yi nga xamné ñi ngi Guédiouaye tay téwoon ci ndaje bi di nuyu la coordination de Djourbel d'abord à travers la vice présidente mam Raky Touré and ak Ndey Ndaw la trésorière de Djourbel d'abord mais également le bureau de communication dirigé aujourd'hui par Alamin Ndiaye ak son chef de protocole le conseiller technique de Djourbel d'abord bi nga xamné moy doyen chef Senghor di nuyu la jeunesse de Djourbel d'abord la section féminine di nuyu la coordination de Ziguinchor à travers Maymouna ak Moussa di nuyu la coordination de Tiawone di nuyu la coordination de Koungheul coordination Pikine Kamberel di nuyu ñepp ñi nga xamné tew nañ fi sama limé damay joom mais coordination Djourbel d'abord ba dem ci Sénégal d'abord lawna ba dugg mbacké ki nga xamné moy Alim Ndiaye Abdoulaye Ndiaye dekk Touba dekk mbacké am liggéey bu am solo go xamné mi ngi ko fay def mom tam ñu koy nuyu bu baax di nuyu wa mbacké yépp diko wax félicitations et jërëjëf ci téway bi di sante également Seigne Fallou Lounia bi nga xamné mo diriger la commission religieuse de Sénégal d'abord également Pape Thiam bi nga xamné il est au parfait affini di liguey bu am solo ci benno bokk yakar donc jërëjëf Pape Thiam ci taxaway bi kaddu yi amna solo ñi fi jël kaddu yépp ma ngi leen di nuyu di leen sante di leen gërëm la section des jeunes la coordination nationale les élèves et étudiants dirigé par Omar Ogosso également félicitations pour la belle mobilisation félicitations Elhadj Aliou Ndiaye félicitations Awa Diallo félicitations Abdou Ndiaye ak ñepp ñi nga xamné ñi ngi yoré la cellule propagande à travers Babacar Ndiaye ak la commission sécurité dirigée par Cissé Mandamel à travers son équipe Mohamed ak ñepp ñi nga xamné Gueye Niass ñi ci biir di nuyu la presse di sante bu baax di gërëm bu baax bëgguma faté kenn motax may cité waye nak ni nga xamné ci wéru koor lañ jëm il faut ko ma sakanal sama doole tuti parce que chamel la sarene yi bu len ma sani xel mais dama ragal xif di wax rek ne ndaje mi contane na ci bu baakha baax di len ma saw ciona togay bi yagna waye nak jarnako parce que fukki fan ak juroom moñu defé abdou jeune sama jeureun fatana lu tuddu mais yow si man nga bok khadim ñom ñep aliou saw yeen ñep ma ngi leen sant di leen gëreum def na leen sama xol ba paré ma tuddu leen ma ñak leen tuddu xamne leen yeen ngi sama xol bébé mita également ousmane fall influenceur yeen ñep ci man ngeen bok lu ngeen ma bëgg rek bëgg na leen lu ko raw soxna de salou liggéey bi yépp yow la yaay coalition sénégal d'abord les femmes de sénégal d'abord win to win yeen ñep ma leen di sargal di leen jukkal yalla na yalla guddal sen fan yalla na yalla sam njabot gi yalla na yalla may ndam bañu bokk ko ñun ñep ñepp ñen gi ci sen bokk gatché nga la ma à toutes les femmes braves du Sénégal non à la violence non à la violence fait non à la violence fait à Maymouna Ndour Faye non à la violence conjugale respect aux femmes li nga xamne mo ñu dajale tay nak moy lancer campagne électorale pour Fall Amadou Ba 24 mars 2024 dañ né 24 mars mu tondé 2024 ñu jëm ci wéru koor nara tambalé campagne bi suba campagne bi campagne sociale la campagne bi dugg ci kër yi waxtaan ak nit ñi la campagne bi campagne balu ak la campagne dialogue la campagne djubale sénégalais campagne xol ki nga xamné mo gën ci sénégal
ko xamne dalna teyna yaruna respecté na kilifa diiné yi respecté na kilifa aada yi xamna administration amna experience meuna jité Sénégal ñu dem ko Sénégal lolu nak suñu loxo la né buñu xéb ben nit buñu xéb ñaari nit ku ci nek fa nga nek meun nga wax say mbokk ku ci nek fa nga nek bo ndogé ba paré meun nga dox ñetti kër ñenti kër nuyo safonté nan tafa Touba waxtan ci programme Amadou Ba moy jëmele Sénégal kanam duñu wax nak ci ay Samba Boy mané duñu wax ci ay Samba Boy ño xamné bokk ngeen administration di liggéey 17 ans musu ñoo jété jité li nga xamné moy ab bureau yaakar na la buñu leen denk Sénégal dañuy jaxam donc ñun am nañ xam xam am nañ expérience té xam nañ état nan lañ koy diriger Sénégal dafa nek ci position bu délicate nañu jël ko denk ko bo xamné ki atal nako Amadou Ba amna yar amna teggine amna dal respecté nañu bëgg na Sénégal trouvé na la liggé na Sénégal lu jëm ci émergence DRT terre bi ñaata pont lañ fi tabax ñaata xaaliss mo dugg bir Sénégal li dess kay moy li nga xamné son excellence le président de la République Macky Sall def nako mu ñew yok ko ful ko ci nim koy waxé na gëna gaaw na gëna bar na gëna yegg ci askan wi li ñepp bokk na ci ñepp jot financement fait aux femmes emploi des jeunes parce que xalé yi tok nañ xaar nañ ba son légui nak changement dafa jot lepp luñ am nañ ko bokk ak jeune muy mbacké di Djourbel di Ziguinchor di Tiwawon di Kourngal di Kaffrine di Rufisque di Pikine di Bambey di Cambérène 1 Cambérène 2 West Far North Far Grand Yo soxna Aïssatou Faye mang lay ziar di la sant di la gërëm koku sunu yaay ju bax la Cheikh Aïssatou Faye moñu togal grand yow difa liggey liggey bu am solo ma lay sant di la gërëm bu baaxa baax di wax ne la jeunesse combat bi sen combat la bu len ko baye kenn mu récupérer ko fukki fan ak juroom yagul ngeen am président bu bes tax président bu mat président jëmele Sénégal kanam emploi des jeunes man je le défends à tout moment li ko bëgg moy xalé yi nga xamné dañu am yaakar tok Sénégal ci gouvernance Amadou Ba ñom ñepp ñu am xey am lu ñu yobbu seen kër dimbalé seen yaay dimbalé seen njaboot tak soxna tok ci dëkk bi liggé ci dëkk bi tek fi xex ko ñepp Sénégal jëm kanam li ñu bëgg avec la gouvernance d'Amadou Ba moy lepp ñu tek ko ci loxo ndaw recrutement yi tek ko ci loxo ndaw financement yi ñu def ko de manière transparente jigen ñu jot ci jigen bu febaré dem hôpital wara mëna faju à la minute qui suit jigen bu wonna lor bu démé hôpital ñu mën ko assister mu am dom ci jamm li ñu bëgg ci gouvernance Amadou Ba moy buñ ko jappalé ba mu fanu man de dama koy wax soxlo nga ministre soxlo nga directeur famay liggéey doyna waye ñi nga xamné ño nek suñu ginnaw yaakar ñu diñu xéxal tok ci sédd bi ñu jappalé leen ñu gis seen bop ci Sénégal moy les 14 régions du Sénégal et les 46 départements ñun coalition Sénégal d'abord dañuy engagé buñ amé 5000 personnes 10000 personnes wala 20000 personnes buñ ko ko soti lé tamit day jariñ dara waye nak la coalition Sénégal d'abord té yifu dajé ay coordination rek la fessal nañ stade amitié waye coordination ñoo fi dajé waxtaan nan lañu jappalé Amadou Ba mu jël réew mi xaaruñu ci mom lén li ñu bëgg rek moy né diriger Sénégal té ko ci yoon dimbalé jeunesse bi dimbalé famille mais également jëm ci li nga xamné moy plan Sénégal émergent yokko ba son excellence président Macky Sall yéne gi nga xamné amone Sénégal mu am ci mbété duma jéxal nak té santuma son excellence président de la République Macky Sall parce que lepp mom la bu ko neexon mu tan kenen waye tan nako joxogn ko famu joxogn fofu lañu jëm engagé wonañ ndax son excellence président de la République Macky Sall ak Marème Faye Sall ñu ngi koy sant diga gëreum diko wax ne Sénégal jeunesse bi paré nañ pour nek ci ginnaw Amadou Ba en tout cas avec la coalition Sénégal d'abord pour la victoire au soir du 24 mars 2024 merci beaucoup à tout le monde la campagne est lancée dañ wacc Djourbel dañ wacc Mbacké dañ wacc Ziguinchor dañ wacc Pikine dañ wacc Rufisque muy taw muy naaj dañ ñu xex pour que Amadou Ba gagné mu jël réew mi inshallah ñu ñaan ci barke Cheikhul Khadim ci barke Serigne Moustapha Mbacké ak kilifa diina yépp yalla Sénégal am jamm yalla ñu dem ci élection jamm ñun ñëpp ñu fété ko dal ko Sénégal am na tangé merci beaucoup.